Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Baay Xaadim Rasulillah. Baabul huda yaa di buntu njub wi, sayfullaahi yaa di jaasi yoon wi. Baabul huda yaa di buntu njub wi, sayfullaahi yaa di jaasi yoon wi. Ahmaduna yaa di gën gi nit, def nga ci ñun wóolu yaqiin ak fit. Ahmaduna yow yaa di gën gi nit, def nga ci ñun wóolu yaqiin ak fit. ak malul wara sa jëmm jeey li ma tey borom baax sarax nu deenu fa. yaay xaadim rasuulu jamono, defal nu tawbatul wasuulu borom jamono. xalifatullaahi fi ardi wa samaayi, yaay leer wara di ak samaayi. amanna billaahi wal malaayika, defal nu jeexuk ay malaayika. asumin dunya saadi lil jinaani, yaay géeju leet ji kumar naan. jale nga maqaamaat ci baatin, cay borom yërmande te nga nootin. indil nga nu leeru yàlla rasuulu, yaa di jant kenn mënula suul. makaanulaahi wa ismulaahi, yaay kii seddere tey woonu laahi. maa ngi tuub Mbàkke di xëy di dagaan, lu kawe am xel ndax yaa di sayaan. maa ngi tuub Mbàkke di xëy di dagaan, lu kawe am xel ndax yaa di sayaan. baatu laa ilaaha illallah ci ngay defare bi isnilaahi. ànd ak rijaal yi yëngu abadan, te doo tay doo yokkat abadan. ànd ak rijaal yi yëngu abadan, te doo tay doo yokkat abadan. kataballaahu yàlla moo bind Baay Xaadim Mbàkke yaa nuy gindi. kalimatullaahi nag nga saxoo, dafa raw nit rek daal nga baaxoo. kalimatullaahi nag nga saxoo, dafa raw nit rek daal nga baaxoo. ëllëg ak tey Mbàkke amul leneen, yow rek Mbàkke balla amul keneen. wasalallaahu ala cheikhina wa wasilatina ila rabbina Baay Xaadim Mbàkke Kanzullaahi.